man ma ngi tuddu Cheikh Tidiane bi tey nekk ci mouvement action sénégalaise du renouveau membre waaye nekk koo xamante ni man lañ chargé mobilisation ak massification ci mouvement bi yàlla daf ñu dimbale nag bi ñu taxawalee mouvement bi ak léegi ñi xalaat ay comme sunu tour bi ni ñu ko wooyee action sénégalaise du renouveau ñu xalaat ay jëf parce que nit boo wootee benn affaire da nga koy wuyoo mënuñoo tuddee action sénégalaise du renouveau sunu mouvement bi ba pare amul ay jëf yu koy firndeel loolu moo ñu yóbbu ci ñi xalaat naka la ñuy def ba nga xamante ni sunu tour woowu nan lañ koy wuyoo ñi tàmbali nag pour le moment tàmbali la ñu def comme ñi fi jaar li ñu wax tàmbali ak jigéen ñi di leen formé li ñu xalaatoon mooy boo bëggee dimbali nit da nga koy fekk ca la mu mën foofu lañ njëkk xalaatee ñu xalaat ne jigéen ñi kat fii ci commune bi ñu dëkkee mën nañoo liggéey ak li nga xamante ni mooy meññeet yi jugeekoo ci mbay mi ñu ne nañ leen jàngal naka la ñuy soppañee loolu xalaat yi ci am dafa bari li tax ñu ne nañ ko def mooy gis nañ ne fii oto jënd fii ñëw dugub ji nga xamante ni moom la jigéen ñi di foraatu yëpp ñu jox leen ko da ngay gis koo xamante ni dafa ñëw nekk baana-baana li jigéen ñi foraatu ñu jox leen ko te loolu da leen di gën a néewal doole ñu xalaat nag ne wax dëgg yàlla loolu war nañ leen cee mën a génnee loolu moo tax tey ñu sóob leen ci ñuy transformé ndax transformation bi njëriñ bi mu am mooy da nga gis benn kilo dugub bi nga xamante ni moom la jigéen ji waroon a jël dem jaay ko ñeen fukk wala ñeen fukk ak juróom lu mu cher cher kooku tey bu ko transformé mën na ko jaayee téeméer ce qui veut dire que kon lim ci doon am prix bi mën na ko doublé bu doubloo nag transformation boobu du ko mën a am nga jëlaat yeneen produit boo xoolee moom itam loo ci jël rek da nga ko mën da nga mën a doublé prix bi te loolu transformation bi rek moom moo la ko mën a may te li tax ñu tàmbalee si jigéen ñi jigéen ñi dañ leen war a xalaat li tax ñu war leen a xalaat mooy dañoo nekk ñoo xamante ni ci njaboot gi dañ ci am doole parce que jigéen buñ njëkkoon buñ xoolee ci àll bi da nga doon gis jigéen dafay doomam dafay dem di takki soxna dafay mën a jàpp ay béyam jox ko mu jaay mu war a dem ci góor gi war a dem ci ngoro gi jigéenam bi mën a jël ginaaram mën a jël béyam jox ko mais ñu xool ni loolu instant bii ni amatul mais nag ñun ci suñu xalaat ñu gis ne war nañoo mën a def ay pexe yoo xamante ni loolu dinañ ko delloo si pour ñu delloo si ko nag fokk jigéen ñi liggéey looloo tax ñu sóob leen ci xeeti liggéey bi moo tax bi ñu defalee ñii transformation ba pare céréale locale formation bu ba pare te comme ni ñu ko waxee gis nga ñiñ defal formation noonu ñooñu ëllëg daneen a soxla pour ñu demaat ci yeneen groupe yi formé leen parce que ñun boo xoolee ci suñu base de données li ñu mujj a recensé rek am nañ 536 femmes yoo xamante ni ñi ngi taxaw pare pour ñu formé leen te ba léegi am na ñoo xamante ni dañoo jotagut seen i liste waaye ñi ngi def demande ce qui veut dire que kon ñun dañoo am liggéey boo xamante ni xam nañ ne sas la li ko def nag mooy jigéen ñi yàgg nañ fi te gisuñ koo xamante ni daf leen di dimbali ci ànnam boobu léegi nag ñun ñu pare pour dimbali leen ci moo tax bu président waxee ne soxla nañ ay moyens ci yeneen partenaires yi loolu dëgg la parce que ak moyen boppam ak suñuy góorgóorlu yi ñuy def nii pour ñu satisfaire demande bi dafay xaw a jafe parfois moo tax bu ci képp koo xamante ni bon wax ji yegg na ci yow te nga mën ci dara boo si jàppee tim day gën a baax parce que dara ñorut ñi lulul rek ñu suqali jigéen ñi semaine bii nag def nañ fi beneen ñaari formation sax lañ fi def ndax formation yi dañoo xool ne jigéen ñi pour ñu dajale leen ñoom ñëpp ci benn dëkk dafay xaw a jafe ndax commune bi xaw na yaatu tuuti ndax ñaar fukki dëkk ak juróom benn la looloo tax ñi xaajoon ko ñaari xaaj benn bi formation bi ñu defee ko Cissé Kaymor mu regroupé waa Cissé Kaymor groupement yu fi nekk ak waa Ndimbu waa Sonkorong Ndiayen Sonkorong am na yeneen village yoo xamante ni convoqué woon nañ leen waaye ak période bi fi ñu toll ci nawet bi moo tax mënuñu woon a ñëw léegi beneen formation bi ñu yóbbu ko Kër ba Kër yi foofu mu regroupé groupement yi nekk Kër ba Kër yi Ndiar Gène ak Tenpel léegi
bu ñu paré ci lolu après war nañu ciblé wat yenen gox yo xamanteni momitim dañ fay dem nu dëkk yi gëna jégué yanto rek bu ko défé ñu dem défal leen ñomitim formation ba nga xamanteni jigéenu commune bi yëpp dañ leen mëna formé mais ñi ngi ci ay djégo aussi pour liñ leen di formé ni ñukoy liggé ñu mën diko dem di jaay pour mën ci am dara parce que bu fekkenteni fi ci bir commune bi la rek amna yo xamanteni mëna fi jar mais amna yo xamanteni aussi il faut ñu génné ko surtout que bu production bi baré foku ñu génné ko lolu motax djégo bu nekk ñi ngi koy def pour fexé ba nga xamanteni lepp luñ liggé dana mëna génn semaine bi nak def nañ sabu ak madar ak orzavel def nañ ko lolu produit ñi ngi fi mais aussi def nañu ni ñi défaré jus naturel ak siro yi parce que bisab yi ñi bay fi bo xolé ñun bisab bi liñ ci amone moy boko jaayé pan jounné sax contane nga parce que japp nga né yaangi traite bu baax alors que maintenant légui da ngay xol ñaari pot bisab yi légui dang ci mëna liggéey jounné pan bi xolal ñaata pot mo ci nek légui kon xolal liñ doon perte yépp kon il faut dañu wara ku melni biran dañ ko wara remercier ndax tay idée yoyu nonu mu am dafa nek idée yo xamanteni yu xoot la yu am solo la wala bo xolé tim buuy bi ñoo ngi fi yore ay garabu buuy fi kenen moy jugge ko ci benen dekk ñew ñi jaay lako nga dag ko jaay ko yobbu légui nak ak formation biñu def amnañ danañ am pexé bo xamanteni bu garabu buuy buñ ci tolo ñun danañ ko mëna jënd dag ko stocké ko ñom buñ bëggé transformer au lieu que ñi dem di jënd ji buuy ci buuy gogou lañu dem jël transformer ci xalaat yoyu dal ñun mom lañuy dox pour fexé ba nga xamanteni danañ suxali jigéen ni mais xamna na nak amna ko xamanteni bu dëgël na wa ñi xana ci jigéen ni rek lañ nekk non mais ñi ngi xalaat amnañ ay projet yo xamanteni pour goor ñi la amna pour jeune yi aussi amna parce que président sank ci sunu bir waxtaan tudoon na fi engrais bio engrais bobu nonu amnañ partenaire bo xamanteni dina ñew jangale ko te lolu bu fekkenteni jangale nako fi lolu tim da fay nek avantage bo xamanteni ci goor ñi la jëm jeune yi aussi ñi ngi am yo xamanteni ñi ngi koy xalaat mais ñun dañu am habitude lu ñewugul duñ ci faral di nek di wax mais ak lu mënti xew lepp luñ ci yegg rek danañ jakarlo ak nit ñi won leen ne leen li ci lañu nek en tout cas sunu projet bi liñ ci djublu dal moy bala ñuy dem fenn commune Kaymor mom ñi gis ci seen bop bu ñu paré ñi yaatal ko ci département bi ba paré dugg ci biir région bi même fim tolli dañu tollu fo xamanteni sax ñi ñuy gis nek ci biir région bi ak ñi nek ci yeneen région yi sax xémem nañ ko bu bëgg ñi dem fa mais nak vraiment il faut ñu matal fi ba paré fenen fu ñuy dem ñu doddi fa dem lolu dal moy li nga xamanteni jotta gom nañ ko fé jaar biñu commencé mouvement bi ak légui di ñaan yalla rek affaire bi lepp lo xamanteni soobu nañ ko rek yalla may ñi ci ndam ba nga xamanteni liñu bëgg ci commune bi liñu bëgg ci askan wi liñu bëgg ci Sénégal ñi mën ko doxal assalamu alaykum wa rahmatullah.